wax lu la neex ñu diffuser la kenn du ko def wax lu la neex kooku génn ku mu dajeel wax ko baaxul loolu kenn du ko def lu mat a wattu la lu mat a wattu la ah xam naa nag mel na ni demu Tiwaawan am nañu ko commenté ndax ñàkk a xam waaw waaw ndax ñàkk a xam maa ngi fàttaliku ca at yële passé ñu bëgg ñu imposer ay responsable politique argument ba ëppoon solo ñu di ko diffuser ci Tiwaawan mooy Maodo dëkkul Tiwaawan na dellu fa mu dëkk ca gaaya fa la dëkk seetal loolu moo tax luñ la wax du la naqadi ndege Maodo la ñuy dàq du ko dàq pour mu jóge Tiwaawan dellu gaaya pour politique rek kon kay xanaa nit dootu la wax lu la naqadi waaw te Sëriñ Babacar mas na ko wax benn kilifa ndax kilifa ga dafa bokk ci ñiy foye nit ñi te Xaaji Saydu Nuuru Taal daf daan wax ni am na lu ma bëgg ngeen doye ko seen bàyyi mooy du foye nit ñi loolu lu am solo la ñàkk foye nit ñi lu am solo la am baat bu ñu ca sànni Sëriñ Babacar Si mu tontu ca nag li ñu gën a jaaxal mooy du wan na baat loo ko wax mu tontu lu ñuy demit loolu la dénkaane waaw lu nit ñi tey na ngeen ko taye lu nit ñi tey na ngeen ko taye ndax wolof dafa gàtt xel wolof dafa gàtt xel lu nit ñi wax na ngeen lu nit ñi tey na ngeen ko tey ndax wolof dafa gàtt xel loo ko waxul du ko xam waaw seetal loolu la mu ca teg ñeme bu ma ko wax fii ba tax na kon nag ñu muñee xel te ba ñu muñee xol man loolu la ci xam ñu muñee xel te ba ñu muñee xol xol daal nañu ko jox borom bokk li ci des nag mooy ngeen def ñu confiance def leen confiance ñu doxal tabarkalla fu ko yàlla yemale rek ñu xam ne foofu la ko yemale suma turandoo lu mu ne la ma yóbbante na ma ba wax ma ñaata at lay am moo ko wax Qaadi Muhammad Abdurahman ni ko négocier na ba tey wante nanguwuñu téeméer bi mu wax ma ko ma ni ko lu nit di doye téeméeri at ma ni ko yonent bi ne nit dundu jullit juróom benn fukk doy na ci boo ëppee boo ëpp di juróom ñaar fukk ma ni ko lu nit di doye téeméeri at mu ni ma wax ma rek ñaata ma wax ko ba mu demee ba heure ba jot mu dellu si ni ma naka mu ba di ko nekk mu yokk ci tuuti rek
léegi mu dellu seeti di laajte xaw ma nag lu ma koy wax